أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonantaam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fay mën a nekk ñoo leen di ziar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen rawatina yéen jàmm fii ci Daaru Salaam si faaw ñoo leen di ziar baax a baax a baax. tey nag ñu ñëwee ci yéen luy toj njibar njibar nag am na lu wér la. ginnaaw yonent bi nga yaakaar moom la njibar jàpp njibar lu wér la. njibar dis na ko def nit ki mu tàggale ko ak xelam. njibar dis na ko def nit ki mu tàggale ko ak sagoom. njibar nag bu gaaw a toj dana rey wala mu dofloo ndax bu dee kun njibar ba booy dëkk di metti rek di tàyyi rek ñu sëf ko wala mu dëkk di àttan boo xam di nelaw rek wala ngi nga xam ne koy njibar xel ma nekkatut sànni ay sagaram di wëndeelu kooku bu yàggee moom baaxut yàlla ci musal ci njibar nag ñi fas a koy def faskat yi yàlla musal ci fas ak kuy fas moo tax képp kuy lelleeku say wex war nga koy waggar bu baax képp kuy am say karaw muy ruus war nga koy waggar bu baax yéen saasam ci karawam lañ ko jaaroon njibar ko kon njibar lu wér la. aay bi nag da koy toj njibar tamit dana def ñu bari tamit ñu ngi wax naa dañ maa njibar te njibaruñ leen ñu bari dañuy wax ne dañ leen njibar te njibaruñ leen nag njibar yombut a jàpp nit dana jàpp nag waaye yombut a jàpp ndax yàlla daa fonk doomu aadama da ko respecté. ñu bari ñu ngi jaax dañ maa njibar dañ ma liggéey feebaru hémorroïde interne dong lañ am wala ndoxu siri bu yàgg ci ñoom parce que ndoxu siri bu yàgg ci ak hémorroïde interne xam naa suba sax naa ci ñëw day yàq nit kàddu la dañ ko xam boo xam day dëkk di metti hémorroïde interne ko def ndax seere ba muy seere moo koy waral nga gis koo xam ne yaram ba day dëkk di tàng jër di sël-sëli hémorroïde interne moo ko koy def yooyu lu mat a xam la. njabar nag kuñ ko def ñaare sëb jë dina metti ku njabar jëpp sëb jëf sa bopp bi ci jëbi day metti wala benn ngaalu bopp bi lépp lu metti benn ngaal bi mooy metti loolu njibar da koy def en général sa jëbi di metti léeg-léeg mu ne tàyyi di metti jëbi kese rek mooy metti nag ndax bopp dafa bari ay parti wala sa digg bopp bi ci xaaj bi benn côté bi di metti kooku njibar jàpp ñaare dana koy def. kon yow mi njibar jàpp te mooy déglu demal nga bind aaya bi nekk ci suratu yaasin aaya bi nag ma nga salaamun xawlan min rabbin rahimin salaamun xawlan min rabbin rahimin ma ngi ci suratu yaasin boo ko bindee yaa ngi koy bind nag ci lim bi may bëgg a wax 77 moo tolloo kanzu keef 20 la nuun 50 la zaba 7 la muy 77 foo ko dóor mu toj. kon yow may déglu te bëgg jàpp ne dañ laa njibar wala sa yaram yi ku njibar tamit ñaare yaram dana diis gan waaye ndoxu si tamit dana diis yaram waaye yow mi xool daal defar loolu nga xam nga ne njibar yàkk na ci yow wala ngay dëkk ngay nit ñu contrôle di la def yenn yi daal bindal salaamun qawlan min rabbin rahimin yaa ngi ko bind 77 baax na kese nga boole ci ak xasum xay ak reenu rat man nga ko caa boole ak reeni ngeer da ngay wut xasum xay nga def ko ca boole ci reeni ngeer boole ci reenu rat ñett yooyu nga ca boole waaye salaamun qawlan min rabbin rahim nga yomb na bind yaa ngi ko bind ci limu 77 rek 77 juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar wala nga bind ko ci limu kun muy 70 baax na waaye 77 bi nag moom moo gën a wér 70 bi baax na waaye 77 bi nag moo gën a wér. kon kooku ku liggéey jàpp wala kun jibar ba jibar jàpp la ci kàttan suñu borom boo ko defalee li mu wax nii suñu borom mën naa dindi jibar ga. kon waggar leen seen bopp jigéen ñi dina waggar seeni yére góor ñi naka noonu
ak lépp loo xam bu jógee ci yow rek mën nañ la caa def dara dee ko waggar kon ñëw leen ziar leen ñaanal jàmm di ko sakku jéen wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu